aousubillahi min asheytaan irajim bismillahi rahmaanirahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi leen di nuyu di leen ziyaara bu baax di am mbégte jàkkaarloo waat ak yéen fii ci pàkk bu sell bi di Daaru Salaam ci bis bi nga xam ne borom Daaru Salaam di sëriñ maam Cheikh Anta Mbakke moo ko woote ngir fàttaliku ñibbisik borom Touba Cheikhul Khadim ci tukkeem bu am solo bi ginnaaw bu mu liggéey bu rëy bi wax ne ijal ruju'i ila qawmi saadatana wal takfina yawma jamhil xalqi niirana mbokk yi xam ngeen ne laata màggal gi di agsi miinoon ngeen ay jotaay yu yaatoo yaatu ñu ko doon amal ngir di ko waajale màggal gi jaar nañ ci ay télévision yu bari jaar ci ay rajo yu bari jaar ci ay bërëb yu baree bari yoo xam ne fu mel ne Daaru Salaam gi def fi ay documentaire ci borom gaawaan fu mel ne njaareem dem nañ fa ak yeneen i bërëb yoo xam ne ngir rek jëmmal liggéey bu am solo bi nga xam ne borom Daaru Salaam amee na ko ci ak dundam. loolee nag daanaka bis bi nga xam ne moo taxoon ñu di ko def muy waajtaay bi agsi nañ ci muy bisub màggal gi bisub cant gi di bisub fàttaliku di bisub nganale gi bis boobu nag muy tey jii yemook dimanche fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru juin ci atum 2022 ñu di ko amale fii nag ci Daaru Salaam gaawaan ci pàkk bu sell bi di kër Serigne Salih Mbacké Daaru Salaam ñu fas yéene ànd nag ak sunu mbokk talibé sunu xarit nga xam ne ku ñu yàgg topp rek ci waajtaayu màggal Daaru Salaam gi miin nga koo gisee ak ñun ak ci yeneen plateau muy Serigne Daouda Gueye kon mbokk yi bala ñoo def dara dañ leen di bàyyi ak moom mu nuyu leen ziar leen bu ko defee ñu doog a dugg ci waxtaan yi asalaamaaleykum Serigne bi ñu ngi lay nuyu di la ziar. waaleykum salaam wa rahmatullah Serigne Madiama Serigne Malaka Fall ñu ngi lay ziar di la nuyu. di la dalal te di sant bu baax it ci seen teewaay fii ci Daaru Salaam ci barab bi di Miftahul Nasri ci kër Serigne Saliou Mbacké Daaru Salaam ñu leen di sant bu baax ci yitte ji nga xam ne yéen a ngi koy am saa su ne ci bu ñu tolloo ci lu mel nii war a waajal dara wala jëm ci benn mbir taxawaay bi ngeen xam ko ci am muy taxawaay bu màgg waaye it taxawaay bi nga xam di ngeen ko am ci événement yëpp ñu leen ciy gis ci mboolem programme yoo xam ne gis nañ ko mu jëm ci yoon bi jëm ci murid yi gis nañ ngeen ci taxawaay bu am solo loolu nag yàlla na leen ci sëriñ bi fay te gën leen sàmm te sàmmal leen télé bi ba foolem fu ñuy dégg télé yëpp ñu dégg leen fa ñu ngi leen di nuyu te di nuyu mboolem mbokk taalibe yi nga xam ne ñu ngi ñuy teewlu ci teen bii di Mouride 24. jërëjëf sëriñ Daouda moom nag ni ma ko waxee ci sama njëlbeenu wax rek day jàmbaar ci liggéey bi am pasteef lool ci liggéeyu borom gaawaan bi di ko xam ne fu ñu wootee rek wala boog fu ngeen gëstoo rek da ngeen koy gis ci liggéey bi loolu nag muy tawfeex joo xam ne dama koy faral di ko tooñ ne ko yow moom yaay soldaaru borom gaawaan ndax pas-pas ak dëggu ak jom ji nga xam ne amee na ko ci liggéey bi ak dem gim ci dem ba jeex takk te xaaru ci kenn loolu moom tawfeex la joo xamante ni maam Cheikh Anta moo ko defal loolu nag ñu ñee ko ci lool ndax kenn ku mënoon a doon ci ñun ñaanoon na yàlla am tawfeex jooju ca fa nga xam ne fa la bokk muy doon fa jëwrin joo xam ne ku ràññ ku ngay doon te li koy ràññee du lenn lu dul pas-pas ak dëggu goo xam ne am na ko ci liggéey bi kon sëñ Daouda sant nañ la bu baax a baax kon mbokk yi mi ngi noonu ni ngeen koy toppee day mel ne nag li sabab waxtaan bi du dara lu dul nekk ci dundu màggal gi nag événement bi ndax loo xam ne dañ ko doon waaj ay at di ko waaj ay weer di ko waaj ay semaine di ko waaj ay jour ba bis bi agsi kon nag dina baax lool yéen ñi nga xam ne yéen a ñu topp ngeen xam dëgg màggal gi mooy lan te ni ma ko waxee ci sama njëlbeenu kàddu rek weesuwul lu dul borom la maam Cheikh Anta wax ne xanaa la màggal baatinub tukkeem ba moo wala màggal zaahiras ñibbeem sa ku ne xam ne ne sëñ bi mu fi jógee di liggéey yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muy xarajtu yawma sabti zamini adar li xidmatil muxtaari fii sahri safar waxaat ne sabab bi mooy sababu gaybatiya an allaha arada an anaala minhu jaha wa an akuna shafian li qawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi loolee nag moo waral nag ñuy màggal zaahiras ñibbisi bi mu jugee ci tukki bi nag am fa jaloore ju rëy loolooy waral maam Cheikh Anta jël bis bi nag di ko fàttaliku wax ne waa ju ci ñëw buy dellu am xayra maram loolu tax nag sëñ Daouda ci waxi maam Cheikh Anta yooyu ci la ñuy duggee nag ndax gis nañ yéen ci wàllu waajtaay maanaam wàllu waajtaay yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci cellule boobu maanaam gis nañ ngeen ameen ci liggéey boo xamante ni liggéey bu am solo la ci wàllu communication ndax gis nañ avant màggal gi bërëb yu bari gis nañ leen fa ci télé yi ci rajo yi ngeen di def ay waxtaan ci xamal nit ñi kan mooy borom Daaru Salaam waaye xamal nit ñi relation bi nga xam ne borom Daaru Salaam amee woon na ak Cheikh Khadim
waaye xamal nit ñi aussi itam mahabba muy bëgg gi nga xam ne borom Daaru Salaam bëggoon na ko Seex Xadim te dañuy wax ne xaqiqatul mahabba an tu'tiya kullaka liman ahbabta maanaam dëgg bëgg mooy da ngay jël sa lépp nga jox ko ki nga bëgg te ñu gis ne borom Daaru Salaam loolee la def digg mag borom Tuubaa mooy desewu dara moom loo xam ne yëf boppam la daa jël léppam ba jël jëmmam sax joxaale ko borom Tuubaa ñu gis it liggéey bu am solo bi ngeen ci def won ko nit ñi maanaam fu ñu mën a nekk ci àdduna bi bañ xam ne borom Daaru Salaam kat yemul ci rakki doon rakki Seex Xadim yemul ci di doomi Sëriñ Mamoor Anta Sali yemul ci di doomi Soxna Anta Njaay Mbàkke waaye moom booy xool dafa mel ne dafa jaay njuréelam gépp jënd ko taalibeem digganteem ak Seexul Xadim waajtaay boobu ngeen xam ne amee ngeen ko ci muy ci wàllu tasaare ko yaatal ko ba ñëpp jot ko tey loolu maanaam bi ngeen ko tàmbalee di def ba nit ñi accès ci bis bi maanaam ban bilan ngeen ci mën a tiire mën ko wax mbokk yi ñu mën ko dégg. jërëjëf sëñ Madiama jërëjëf sëñ Malaka jërëjëf mbokk taalibe yi ñu ngi déglu ñun moom ci sunu gis-gis ci wàllu communication dafa nekk lu gudd ndax dañoo jàpp ne àdduna fi mu toll lenn rek moo mën a dundal muy communication dafa bokk ci li nga xam ne ci pilier yi gën a màgg yi gën a rëy yoo xam ne moo téye réew fi mu toll nii communication gis nañ ne dem na ba toll foo xam ne mën na sax diriger peuple maam réew lëmb gox lëmb ñëpp mën nañ leen di jaarale nii mbaa ne ci communication moo waral sëñ Modou Kra dinañ ko tudd di faral di wax naan yéen journalistes yi mission malaaka ngeen yor ndax dafa doon loo xam ne ku ko ginnaawal rek da nga xamul njariñ li waaye ku xam njariñ li dëgg di nga xam ne loo ci def jar na ko ndax benn dina tax ñu xam la mooy li jiitu dana xam sa liggéey xam li nga bëgg xam le waaye dina tax li nga bëgg ñin ñi jaar fa ak liggéey ba àgg fa dana fa àgg tey fu ñu toll nii bari waa na ay murit yoo xam ne ñu ngi nekk bitim réew nekk fu sori nga xam ne dañuy nammantiku yoon wi nammantiku liggéey bi waaye du ñu xam nan la ñuy def ba mën ko jotee duñu xam nan la ñuy def ba mën a xam ci fu mu toll xam ni muy doxee ñooñu lu mel nii rek moo leen mën a dimbali bokk na si ñi si teew suñu jëwriñ kenn mi ngi fi sëñ Nguuda bokk nga xam ne moo yor mboolem daayira yi nga xam ne féeti na bitim réew fépp fu daara mën a ne Miftahul Nasri moo xam France Italie États-Unis Amérique Suisse fépp fu daayira mën a ne moom mooy jëwriñ ji moom nag muy jokkook sëriñ bi di jokkook moom muy jokkook mbokk taalibe yi waaye liggéey bii ngeen di def tey mooy mën a tax ñun li ñuy def ñoom ñu koy mën di topp te bokk nañ ñoom ci jamono ji li leen gën a yitteel liggéey bi moom mi barki démbal aksi mi ngi jógee ba Italie daw si ñëw ngir teewee màggal gi te communication bi donc moo ko woo kon loolu wan na ne yitte jiñ ci def jar na ko ñaareel bi it maam Cheikh Anta mi ñu koy defal dafa doon koo xam ne dafa jot jamono ji ñu fësal liggéeyam loolu dama koy faral di wax naa ko ci réunion yu bari yu ñu def ne maam Cheikh Anta wane ko du luy mën a ne ndax feeñ na waaye wane liggéeyam nag jot na te loolu njortu nañu ne ñi nga xam ne ñoo juddoo Daaru Salaam nampee fi yaroo fi defee fi seen lépp xam cosaan li ñooñu ñoo war a génn xamle maam Cheikh Anta mu ngoogu looloo waral nag ñun bañ ci doxee rek bañ ne barat bëgg cee dox rek dañoo ñëw penc mii di Daaru Salaam mboolem mag ñi nga xam ne xam nañ leen ñu fekkee lu bari ci taarix toog nañu ak ñoom waxtaan nañu ak ñoom jël nañ leen yóbbu leen ci ay plateau télé fu ne yóbbu nañ leen fa waaye yamuñu si mboolem ñoo xam ne ay historien lañ mën a waxtaan ci maam Cheikh Anta mën a xam lu bari ñoom it seet nañ leen jël nañ leen yóbbu leen fenn ba ci chaîne bi Mourides 24 ñëw nañ fa def fa émission bu am solo di Maskanul Xadim ànd kook yow waaye def lu am solo sëñ Daawda Jéey taxawu ko ak sëñ Mayoro ak sëñ Abbas waaw te loolu sant nañ ci baax def nañ ko it ci télé yi bari waaw waaye loolu it jubluwaay bi rek moo doon lenn rek mooy wone liggéeyu maam Cheikh Anta borom gaawaan ndax koo xamee ne la ndawam da koo jox sëriñ bi topp sëriñ bi laataa moo woote waaw laataa woote ji moom la topp laataa woote ji la dàq li muy dàq lu bari ci sëriñ bi nga xam ne ba woote gi di am moom fekkoon na lu bari làq na ko ci ngërëm ci sëriñ bi waaw loolu nag ku toll noonu sëriñ bi jox la dëkk dem ba ñuy foog ne day wut mbooloo mu jël ña mu àndoon ñëpp toll ci 99 balaak ñoom yóbbu ña ca des wane na ne dëkk bii jëmm ji liggéey bi de jox naa ko kii loolu mel noonu nag yellu na ñun ñu jóg ka nga wóolu loolu yellu na nag ku mel noonu ñun ñu jóg ñun ñi luñ ci mën ci dox ci wane ko. da ngaa wax lu am solo sax ndax yaa ngi koy wax ci sëñ Ngouda
moom mi nga xam ne moo jóge ba bitim réew te sëñ Tuubaa dafa wax ne bokk na ci teggini ab taalibe mooy bu déggee wooteeb sëriñam rek mu gaaw muy si waaw mu ne bokk na ci teggini ab taalibe mooy fu mu déggee wooteeb sëriñam rek mu daal di daw ñëw wuy si ko loolu dafa nekk lu am solo te loolu moom la def waaye nag moom bi mu ñëwee dafa ñëwaale mboolem ñi nga xam ne dañoo féete bitim réew te jokk ci Miftaahu Nasri bu Serigne Saliou Mbacké Daaru Salaam loolu nag dafa nekk liggéey bu am solo kon ñu ngi ko ci saluer de passage di ko ci ñaanal tànk yi nga xam ne jóge na ko ba ñëw la borom Daaru Salaam waxoon ne maanaam bis bi laay màggal moom laay woote mooy sama bis fa yàlla bul ko woote àgg ba wax ne waaju ci ñëw buy dellu am xayra maram kon moom maanaam xayra maram yooyu yooyu yëpp yàlla na ko duy ci ay walis la ñuy wax sax yóbbaaleel ko waa bitim réew ba nga xam ne bu ñu demee dinañ ci mën a xewlu bu baax a baax su ko defee nag nga duggoon it ci point bu am solo ndax li ma dégg ci say kàddu mooy jot na sëkk nag loolu taalibe yi ñi ñu seetaan nañ ko xam gis nga sëñ Daouda maa ngi la koy wax léegi maanaam taalibe bu ñu nekk yaa mën a feeñal sa sëriñ waxin la nag ndax sëriñ bi moom bi mu doonee sëriñ bi rek la feeñ bokk ci sëriñ bi waaye nag la nekk ca moom di ay mbóot nga xam ne da koo donde ci maamam Sëñ Tuubaa wala ci baayam wala Sëñ Tuubaa fu Sëñ Tuubaa mën a féete ci moom loolee maanaam taalibe bi moo war a mën a jóg jëmmal lool ndax sëriñ bi mënta génn di wax boppam mënta wane boppam mënta wax maay doomi diw nangam li man nag mooy ñi nga xam ne dañ koo yaakaar jox ko seen bopp àddina ak alaxira la sëñ bi waxoon ne as-sidqu fi mahabbati cheikh abad summa imtisaalu amrihi hayzu warat loolu tënk na lépp mooy ginnaaw bi nga xamante ne jaayante bi am na nga dëggu ci sëriñ bi nga xam ne moom nga xool ba mu doy la nga jox ko sa bopp yaakaar ko àddina ak alaxira muy ki nga xam ne moo lay yéege yóbbuli sa borom kookee war ngaa mën a nekk ci keppaaram liggéey fa ba làq ngërëmam waaye nag deesu ko amee topp ci mbedd yi di wax sëñ Tuubaa lu ñu wax nga ne sëñ Tuubaa nangam wala nga ne lii nangam lu waay wax nga tontu ko loolu amul njëriñ maanaam taalibe bu ci nekk ka nga dem jébbalu jox ko sa bopp da ngay dem ca buntam la nga toog fa nga liggéey fa ba làq ngërëmam te loolu nag dama ko seetlu ci yéen ndax cette fois ci mooy année bii ñu nekk nii di 2022 damaa gis fédération des daara Miftahul Nasri liggéey bi niñ ko daan defee kawe woon na amoon na solo waaye dañ ko defewaat ci beneen méthode boo xam ne dafa gën a yëkkatiku ndax booy xool maanaam da ngay gis maanaam bennoo gi doon benn ci liggéey bi koo ci gis xar kanamam rek maanaam da ngay gis mbégte moo xamante ni ci moom maanaam jéggi na day loolu itam ana lan moo ko waral. ak sant la léegi da nga wax benn wax bu am solo bu gën a jàpp mooy ak taalibe mooy feeñal sëriñam sëriñ bi mënta feeñal boppam wooteeg maam Cheikh ci liggéeyu Sëñ Tuubaa gi loolu la wala bon bokk na ci waaw ndax raasi ko jox ko say pexe ku ko doon saraa du weesu yi raasi ko jox ko say pexe raasi ko mooy jébbalu nga topp nga ko liggéeyal nga ko jox ko say pexe nag mooy fexeel ba nit ñi xam ko ndax xam ne kii njariñ la te ñëpp ko war a jariñoo moo waral la mu doon doxee ku ñëw mën a sukkal raamal sëggal boo koy nuyu nii ngay def dindi sax mbaxane bu lu nuyoon loxo neen lu mu la digal jugal lu mu la tere bàyyil yooyu mu diggee woon noonu wane ko mooy pexe yi te yooyu moo tax tey sëriñ bi ñëpp topp ko moo waxam jooju maam Cheikh tax na nit di liggéey alalam ba mu lew ko yëkkati ma jox ma te boole ci ak ay jooy waaw loolu nag da ciy bokk ci mel nii murit yëpp jóg xam ne ji ñu ne jot nañu wane maam Cheikh Anta jot nañu wane liggéeyam loolu nag ku ci ne ñun am na ci wàll ku ci xamoon du toll ni saraa ci xissa gu nu mu gën a tuuti sax dox ci ay yitte ba ñëpp xam ko muy benn waaye ñaareel bi képp koo xam ne xam na nit ni nii la mën a jaar fii la mën a jaar ba jariñu ci jëmm jooju na ko baaxee jëmm yi ba nit ñi mën koo xam waaye it nañ fexe di woote nañuy woote ay panel nañuy woote ay bis nañuy woote ay lu ne ngir ay forum ngir xamle waat jëmm jooju ndax koo xamante ne la du jeex géej la bis bu ne mën nga jël tem ci moom te lenn loo jël liggéey na ci liggéey bu am solo ci wàllu économie surtout économie suñ toll nii ne mën nañ ne doole yoon wi ci wàllu woowu moo féete woon xamoo yoon wi waaw mu ngoog loolu nag dafa mat nag moo tax dafa mat ñu doxat ci yitte ñun ñii féete nag Daaru Salaam ñam liggéey bii beneen bi muy fédération bi dañoo bokk lu ñu mënta séddoo muy benn jëmm muy jëmm ji nga xam ne ñëpp la uuf ñëpp la njaboote ñëpp la jël teg ci peggam kenn ku ñëw ku ne yow jàpp nga ne ñun ñii sax la gën a bëgg ndax ni muy wéetoog yow ni muy mel ak yow ba da ngay foog ne lépp ci yéen la am te wallaahi na mu mel ak ñeneen la mel ak yéen waaw loolu nag ibbeeku gi moo ko waral noonu la mel ñëpp am yitte bu la xësee xam na ngay toog mu lay woo
da koy mën da lay woo nemmeeku la loo xewle boo ko wooloo day ñëw boo ko yëgee it day ñëw bu ci ñëwul dana ci yónnee ngir yot jitte ji mu am ci ñëpp waaw ku mel noonu nag bu ko murit yi bokkee nekk ci benn peggam mu ne seen jëwriñ ci sëñ Tuubaa dafay yellu nag ñu xam ne ku ñu bokk nii duñ ko séddoo liy war rek mooy ñu yëkkateendoo tegandoo ba luñ koy jubal di ko defal lu ne mun ci dab bëggam loolu dong la. sëñ Daouda jërëjëf ci kaddu yi am na solo lool mel na ne jotaay bi moom ëppoon naa bañ def xam naa waxtu yi dañoo xoj lool waaye dañuy tënk rek waaw su ko defee ndax xam naa bëgg nañ ci deuxième partie bi ñu ànd ceeg sëñ Mayoro jiite mi nga xam ne mi ngi nekk Miftahul Nasir bu Pikine di jàmbaar ñu amoon ak moom jotaay bu yaatu sax ci jamono yi ci ginnaaw xam naa moom lañ bëgg a àndal ci ñaareelu xaaj bi waaye sëñ Daouda daal yëgal na sant nañ la bu baax gërëm la moom daal liñ ci metti loolu mooy temps bu gàtt bi waaye xam nañ ne da ngeen xat ndax yeneen liggéey mi ngi lay xaar waaye nag moom lii duuf ci nag bi yëpp daa xaju ci jën li waaw sëñ Ngouda mi bëggoon naa mu ñëw ci jotaay bi waaye xam naa ne moom daal doy na waar waaw foo mu ñëw mënta ñàkk mu ñëw donte bu doon ñaari kaddu lay sànni sax mënta ñàkk incha allah baatu tàggatoo yi moom ay baatu cant rek lay doon ak cant rek cant gi nag yéen da ngeen ciy jiitu ndax wax dëgg yàlla doxee ngeen noo xamee ne ñun bokk sant nañ ci ñun ñii jugoon doon dox yitte ji ak yéen gii ngir defal ko sëñ bi nii ngeen ci ànd ñun sant nañ ci ñu ngi leen di santu xol ñu ngi leen di santu biir jàppoon nañ leen benn waaye dolleeku na fukk loolu gën nañ leen jàpp ngir jëmmi sëñ Tuubaa lii nag sunu ànd ba démba moo feeñaat tey te bu ëllëgee it nii lay demee sunuy doom it nii lañ koy àndee te yàlla na sëñ bi sàmm loolu jërëjëf sëñ Falaka jërëjëf li ci des nag ñi ngi sant ñi nga xam ne liggéey bii ñoom lañ ko àndal ndax ñu yaatu lañu ñu yaatoo yaatu ñoo xam ne ñi dañoo féete ci infographiste bi ñii féete ci monteur yi ñii féete ci caméra yi ñii féete ci leneen ak leneen nga xam ne ku ci nekk li nga xam ne moom nga féete woo di ko def waaw boobu ba léegi nag ba sëñ bi joxe ne màggal ba léegi ñoom ñëpp kenn nalawul am na ñu ci am tout tànk di nampal waaye teewul saa su ne dañuy liggéey ba 3 heures du matin man moom li may wax rek communication awma ci waxtu wu nit fëggee rek ci bunt bi rek koŋ-koŋ may wuyu te buñ jógee ñu nekk ci dara waaw ñoom nag maa leen di sant soxna Aïda ñoom sëñ Baba Doumbia sëñ Ibrahima Ndiaye Léo ak Ndey Daabo ak ñi nga xam ne ñi ngi nekk ci tasaare yi ñi nga xam ne nekk ci région yi Daaru Salaam Abdou Dioum Sokone mbokk taalibe ya fa nekk sëñ Mbañik ak Ndar sëñ Cuun bëgg Bamba moom nga xam ne jaayante kat la moom jàmbaar dëgg la moom waaw moom dama koy sant moom sant beru waaw ak ñi nga xam ne nit ñoom lañu àndal ci wàllu waxtaan yi ak yooyu sëñ Daouda Dieng sëñ Mam Balla sëñ Ibrahima Ñing sëñ Baye As Diop sëñ Mayoro jiite nekk fii ci biir daara ji ak sëñ Mam Cheikh jiite mi fi jaar jamono yi ak ñoom ñëpp rek. jërëjëf leen di sant bu baax yàlla sëriñ bi sàmm li sàmm gi amiin am mbokk yàlla boo xam ne sunu lépp la moom waaw nii sëñ Fallou Bisri ndeysaan bañ yeggee njaarim waaw moo ñu doxal lu bari ci Baye Mbaye Ngiram ndeysaan am ak moom tamit jotaay bu mel alhamdulilah ñu koy sant jërëjëf sëriñ Daouda Guèye moom la ñu àndaloon ci jotaay bi ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm di wax téléspectateurs yi xam naa moom mbégte mi day mel ne kawe na lool ndax gis nañ nim ñu andilee waxtaan bi nim ko laytaayale ci borom gaawaan waaye ci surtout wàllu communication bi nga xam ne moom la féetewoo maanaam mu def ci liggéey bu mucc ay boo xamante ni am na solo lool kon ñu ngi koy sant bu baax sëñ Daouda Guèye di ko ñaanal di siyaare nag ak ñaanal Serigne Salif Mbacké Daaru Salaam di ñaan yàlla mu yàgg fi te wér ba liggéeyu maam bi nga xam ne mi ngi ci loxoom yàlla na ko eggale fu ko kenn mës a àggale barke Cheikhul Khadim mbokk yi kon loolu moo nekkoon première jotaay bi deuxième partie bi nag ñu war ci ànd ak suñu xarit suñu kilifa di Serigne Ngouda jóge ba Italie ngir màggal gi nga xam ne moom relation extérieure day mel ne xam naa moom lu ci bari ci loxoom la nekk dinañu ci mën a andil lu yaatoo yaatu kon bala ñoo def dara rek Serigne Ngouda dañ lay bàyyee kàddu gi yaa ngi ànd ak Serigne Malaka ci waxtaan bi asalaamaaleykum ñu ngi lay ziar bu baax. waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakatu sëñ bi maa ngi lay ziar bu baax a baax di sant si baax si jotaay bi mu yàgg ta ànd ak wér ndaxte moom ku am kilifa bu mel ni moom rek daanaka da ngay gën a yokk sa pas-pas gën a yokk sa bëgg-bëgg si sëriñ bi loolu daal moo ñu tax ñu ànd ak mbokk yi tamit di bëggee saa su nekk daal ñu ngeen di sant bu baax di leen jërëjëf xam naa nag dañoo bëggoon a xam maanaam liggéey bi ndax gis nañ fii ci Sénégal ku mel ne sëñ Daouda ak mboolem ñi mu seqal liggéey bi maanaam année bi daal gis nañ liggéey bi fédération des daara Miftahul Nasir mel na ne am na fu ñu jëlee liggéey bi am na fu ñu ko yóbbaat foo xamante ni ku xool gis ko ku làmb daj ko
tey yéen ñi nekk bitim réew ana lan ngeen ñu mën a wax ci loolu ak yéen ñi fa nekk ci yan condition ngeen ni kiyee foofu noonu. waaw xam nga liggéeyu Serigne Touba moom amul tànk ginnaaw tànk kanam la am te daanaka affaire bi yëpp moom si fondement bi la leen déparé daanaka fondement bi moom mooy daanaka ñëpp dañ fi nekkoon doon ay morom ay mbokk taalibe bëggante ngir Serigne Touba tax ñu am Serigne soo xam ne Serigne boo xam ne daanaka muy Serigne Saliou dafa ñu teg si yoonu siraatal mustaqim ñu nekk fii daanaka di liggéey si daara ji ba suñu borom daf tawfeex ñun ñi fi jógee dem à l'extérieur daanaka foofu suñu daal tamit dafa kon fi liggéey Serigne Touba gars yi nag ñu ngi fa ay borom Pastef la ñu te ñoom Serigne bëgg la ñu gëm foo leen fekk jaamu suñu borom tag la ñuy sàkku saa su nekk liggéey bi nag moom yaatu na lool ñu ngi fa nekk di yëngatu ko muur yëpp ñu ngi koy defee daanaka ñun ñu xam ne Daaru Salaam suñu bunt la ndaxte Serigne Saliou moo ñu waxoon ne yéen de am temps fu naq yi Daaru Salaam mooy doon seen bunt waaw donc buntu googu nag daanaka ñun dañ siy fas yéene jaar rek tamit saa su nekk di liggéey del suñu ñàkk di gën a gis Serigne Touba loolu donc moo ñu fa yóbbu te moo ñu fa bàyyi tamit waaw. jërëjëf sëñ Gouda kaddu yi am na solo loolu nag day mel ne li ñu ci déggee moom mooy taalibe bi moom fu mu mën a nekk rek ci réew mi maanaam li ko war rek mooy mu nekk ci liggéeyal sëriñam bu la yàlla joxee sëriñ boo xam ne ku ñëpp nawloo la ku ñëpp bëgg la ku ñëpp wóolu la ku ñëpp yaakaar la waaye ku ñëpp xam ak sellam la ndax Serigne Saliou maa ngi koy wax sëñ Daawda rek ci jotaay bi sàng ma naan ko bëri na loo xam ne mën naa koo seede ci moom ndax man mii nekkoon naa Miftaahu Nasri bu Aslem 1 di fa jàngale diirub ñeenti at alxuraan ba ma fay ñëw yaakaar naa booba daara ja ak ni mu mel léegi wuute na te lu ma mosaan a xewle su ma ko mosaan a woo wax ko su mënta ñëw tànkam day woote jëkkati alal ju bëri dugal ko sama téléphone daan may won ne ma ndax jot nga ci ma ne ko waaw mu ne ma jërëjëf loolu it muy lu am solo dem naa it tawafaal fekk ko fa ci daara ji daanaka yoon yu ma fa daan dem yu nekk lu mu niiw dinaa fa def fukki fan ak juróom wala lu ko jege loolu nag li tax moo di ko def mooy damaa gis ci moom lu ma ko nawee mooy damaa gis ne foo ko fekk mi ngi ci téereb yàlla bi di jàng alxuraan di ko jàngale am xam-xam di ko jàngale maanaam di wéetal yàlla fu mu mën a nekk xammi wut fukki nit wër ko xammi wut benn nit wër ko maanaam intention bi mu am ci def ko ci taalibeem yi mooy xamal leen yàlla ak yonent bi ak Cheikhul Khadim waaye nag di leen dimbali itam ci doole boppam loolee nag néew na lool ci jamono ji nga gis ab sëriñ di waxee noonu ak taalibeem kon loolu dañu mën a sukkandiku wax ne maanaam bëgg gi ngeen am ci moom daanaka loolu moo leen ko yóbbee ndax wax naa ko sëriñ daal nee naa ko borom xam-xam dañuy wax ne dëgg bëgg mooy yow da ngay jël sa lépp nga jox ko ki nga bëgg xaqiqatul maha an tu'tiya kullaka liman ahbabta maanaam ki sëriñ Saliou moom da ngeen a jël seen lépp jox ko loolu nag dafa nekk loo xamante ni lu am solo la lu ñu leen nawe la lu ñu leen di sante la waaye nag bëggoon naa itam xam naa ne waxtu yi dafa xat te mel na ne yaa ngi ci ay yitte sa mbokk yi nga xam ne ñoo nekk bitim réew dama bëgg nga jàllale leen kàddu yoo xam ne danañ xam ne ña teewut danañ xam ne yow teewaaleel nga leen ba nga xam ne daal fañ mën a nekk danañ xam ne sëñ Gouda mi kat wax dëgg yàlla ñëwam gi daanaka teewaaleel na ñëpp ba booy dellu nag la borom Daaru Salaam wax ne kuy dellu am waaw damooy dellu si waat si li nga wax léegi si Serigne Saliou ndaxte di nga sëriñ bi jëmm ji rek moom daanaka da nga koy xool rek xam ne kii ab jaam ko la suñu borom ko da nga koy xool rek mu lay gën a soññ te lépp la nit ko di sàkku soo ñëwee si moom da nga ko si fekk muy comme ni nga ko waxee rek jaamu yàlla geek sellal geek lépp daal dafa boole daje si sëriñ bi te loolu daanaka ñun motivation la boo xam dafay ñëw suñu taal bi nga xam ne dañ fi nekk nag bëgg liggéey Serigne Touba daanaka mun ñu ko liggéey sax daanaka suñu bopp la ñuy liggéey jaaral ko si Serigne Touba daanaka loolu daanaka moom moo ñu ombat ba nga xam ne ñun foo ñu fekk rek daanaka saa su nekk dañuy góorgóorlu daal mbokk taal bi nga ne ñi nga xam ne ñoo nekk àlistérieur daanaka moom loolu laa jotali sëñ bi sànq naka mbokk yi de ñu ngi lay sant bu baax Mbàkke di la ñaanal nga yàgg fi lool waaw moom tamit bëgg na lool si mbokk taalibe yi te ñu ngi leen di sant bu baax tamit di la ñaanal tawfeex ak taysiir tamit waaw ñu ëbbito daana sëriñ bi daal mu yàgg fi loolu temps ak wér tamit ñun tamit mbokk taalibe bi ñu sax daana ci dugg liggéeyal daan jéem a taxu si siraatal mustaqiim daanaka jafe na nag wante ñu ngi góorgóorlu di sant mbokk taalibe yi nga xam ñoo nekk fële à l'extérieur ñoom ñëpp di leen di ziar bu baax daanaka ñoom ay borom Pastef lañu da ngeen di xool rek daanaka moom su fekkee jàng alxuraan da ngeen di xool xam ne ne ñii daanaka ay roykaay lañu nga fekk nañ si xasida yi xam ne ñii ay roykaay lañu daanaka moom mooy lépp daal ñu ngi jël seen ñàkk seen doole seen kattan lépp di ko liggéeyal sëriñ bi di ñaan suñu borom gën a yokk tawféex gi gën a yokk xéewal si mbokk taalibe yëpp mu baawoon saawaan barke sëriñ Saliou wax ci kàddu yi am nañ ci mbégte lool waaye dañ ciy jànge rek li Sëriñ Tuubaa waxoon ne ndigal yi aw yoon la wu jëm aljana ku ca tegu te wàccoo ko yaag ñoom ba biir aljana wax ne tere itam aw yoon la wu jëm sawara ku ca tege te wàccoo ko yaag ñoom ba biir sawara kon mel na ne ku dégg ni ngay waxee xam ne loo dund ci Sëriñ Saalihu Daaru Salaam loolu ngay waxee te Sëriñ Tuubaa it waxoon na ne nit ki bu gëmee yàlla gëm bis penc loolu dina ko pousser à ce que mu xam ne lépp lu muy wax boromam mi ngi koy dégg waaye lépp lu muy jëfit yàlla mi ngi koy gis
ku xam loolu nag daan ne na ngay wax lu baax wala nga noppi yow nag li nga wax ci Serigne Saliou maanaam yëg nañ ne da nga koo dund kon yow tamit ñi ngi lay sant ci turu waa bitim réew yëpp di la gërëm xëy na ñi ngi doog amante yow ab jotaay waaye fasante nañoo yow kóllëre jàppante ko te fas nañ yéene dund ko bu baax ndax dañoo bokk kuñ mënta séddoo muy Serigne Saliou Darou Salam ñi ngi lay sant bu baax te di la bàyyi rek nga tàggu kàddu yu mujj rek incha allah. waaw di sant rek sant mbokk yi bu baax a baax di leen xamal ne liggéey bi moom daanaka ñu ngi koy faral di wax rek picc ak pelle la ab murid moom du mus a wàcc tant que kenn yor ko si bàmmeel moom daanaka moom du mus a wàcc waaw ñu gën a daanaka di gën a soññal mbokk yi leen fàttali liggéey bi daanaka moom ñu gën ci pasteefu gën ci jàpp ndax moo ñu fi indi te moo ñu wax tamit te mooy suñu ndimbal fii ak fii jëm jërëjëf ñu ngi leen sant bu baax jërëjëf suñu jawriñ sëñ Ngoda jóge ba Italie ngir màggal gi ñu di ko di siyaare mboolem taalibe Serigne Saliou yi nga xam ne ñi ngi partout dans le monde fu ñu mën a nekk rek ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar leen wax ne màggal gi moom nii ñu ko gisee nii rek la demee mooy jàng alxuraan jàng xasida tudd baatub yàlla bernde jox nit ñu lekk jox nit ñu naan loolu rek ci lañ ci nekk gis ngeen ko nii taw baa ngi nii di wàcc loolu nag day wane ne màggal gu nangu la ak ay xéewal la kon sëñ Ngoda xam naa dañ lay bàyyi rek nga daal di egg ci liggéey ba soo ko defee incha allah ñu ànd ceeg sëñ Mayoro jiite moom mi ngi nekk Pikine ci Miftahul Nasri bu Pikine fa la nekk di jàmbaar lool di borom xam-xam